magi ñawna koru ma ñam ñawna joge na dekk ba wacc keur ni jaayam da neena dootul delu fi lay tok de ser lay bañ ma ñam neena day ñam mi jaay ji sonu na waaw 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 ay jeleen ku ñam ma ñam ñam leen ko ku ñam ma ñam li neex na ku ñam ma ñam. Mais fi moma fi mom machallah dara ni nga def yeru koor gi dal bo yef mak de waaw mo yef mak day nexal day meuna ndax on tok jot nga dug bu heure jul jote nga dug julli machallah gogi na tay mom sama tanki ci benn mbir la ndax sama mag na ci man sage nga ci say conseil tamit doyna ma torop ba taxna dama miser won ñaare ya mo xalat quoi mais bot na té buguma ci duggu té xawmako ndax bir bo ci duggu nang ko xam ma bëggone xam deug deug ñaarel ban nit lay do ba jojj ñaaral bobu naka nga koy yoré ndax il fut des temps j'avais un ami il s'appelait Benfa suma xarit la on était ensemble en France mais bimu ñëw fi mu tak jabar il se réveillait tôt le matin il fixait aussi longuement l'horizon d'un regard mélancolique. Lima ci gëna jaaxal il faisait plusieurs fois des va et vient entre la cuisine et la porte de la véranda manam wañi buntu véranda et non dans ses chambres mu jaaxal lu trop misère bobu mu doon dundu mané non attends il faut que ma xam bala may do yow nak conseil nga ku ma doy nga ci lu daal moo doon samay tànk jërëjëf li ma lay wax ci soxna muy benn jabar ba ñeenti jabar dagan na ci yow machallah mais nag noo leen di yore jabar ju baax bu dee moom ngay wuti xoolal ca booy jóri am na solo demal ca imam ba demal ca xale jigéen ñi damaa bugg soxna bu baax ndax booy ji ci suuf nawet waa demal te ñëw bul yàgg nag sëñ bi dëgg la dëgg la kii fi la de qui se mandou là ah bon ah mon gars la grande vie hein ah bon vous êtes malade là ça de mon tour phase casting et puis pour casting il y a des casting pareil parallèle à casting sauvage bon mais je vois mais c'est pas grave continue dieu ngay wut ci nawet ngay jikko mu jural lu baax mais doo jël jiw bu baax dem ci sën ba def ko fa dëgg la kon jabar dañ koy xool c'est vrai du tard jabar da ngay xool muy jur ya nañu mel ci boo takkee ñaare ñetteele ñeenteele ci yam yàlla nee na nga yamale leen yamale lu bu wax comme yam maanaam bul jeng bul aay fa warta aay araam na ci yow doom bu fa juru baaxu par hasard nga fàtte waa fàtte it araam na ci yow jabar ji ci boppam bu dee ku baax moo la naan aayewoo fi ni jaay demal fa nga aaye ca léegi nag lu nekk xew ca ginnaaw man dañ ma laaj sama conseil loolu dama koo rafetlu ah jigéen daal boo koy takk war nga koo xool jiwu mooy doom kon sa jiw boo koy dugal dugal ko ci foo xam ne fii
Non, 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 même ma première dame là, je ne sais pas si je suis là. Je préfère là. Non, je ne sais pas si je suis là. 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 Je prends. Merci. Je prends.